Eh, maa ngi ziare te bëgg. jigéen wala téyewu leen góor yéen yéen a war a am conscience jël réew mi dañ ko jox ay aventurier ay nit ñoo xamante ni li ñu weeree dënd sax xamuñu ko ñu naan laan ngañee Demba Sambay Bàjjan lañ ko jox réew mais c'est de qui se moque-t-on loolu du respecté Sénégalais yi donc na ngeen gën a dëgëral seen taxawaay porter la bonne parole auprès des jeunes, auprès des populations de Guédiawaye du Sénégal. Le 24 janvier ñu daloon Guédiawaye bañ a dal waa Sénégal ndax Guédiawaye di leen dal maar ngay taali la loolu nag bu dalee Sénégal ce sera l'hécatombe catastrophe. Sonko rek la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp ñun Sonko rek la ñuy topp. billahi dul bu leen Sonko dul gagné yàlla naa dee maa ngi fi toog seen 5000 moo fi andi billahi wallahi wa taala man maa ngi nii en kii laay voté Diomaye billahi wallahi 5000 moo fi andi billahi la jóg yaay ndax sa xaay moo fi andi o jàllale bi la jóg ndax nañ la sa 5000 la moo ñu fi indi day fet ñu wax ni day fen ñoom dañuy fen rek seen xaalis moom a ñu cay xaalis du fa gumbul da ngay daj asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi nuyu naa leen baax a baax a baax a baax a baax seer leen baax a baax a baax nii daal ndekete dara gënu ko neex rek ndekete dara gënu ko neex Lat Diop politicien non Lat Diop nag vraiment nag non booy Géejawaay ni na def ñaaw na non booy Géejawaay yi non booy Géejawaay yi nag vraiment nag nii mi ngeen di def baaxul xoolal Lat Diop rek ay kii mi ngi mel ni ku sotti am ndox laa la wax non booy da ngeen rey nit de yow jël sa 5000 ba pare di la Sonko rési naan la Sonko rek la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp ñun Sonko rek la ñuy topp non vraiment nag booy waaye saay ngeen non lii waru leen ko def Lat Diop non nag seetaat leen ni ngeen di def nag sama gars yi yéen it barki borom man dama xamul man Sonko man dama Sonko mi jaaxal na ma man xam nga ko mu jeexalu waaye man jaaxal Sonko daal nii rek lañ koy bàyyi muy toroxal gars yi ci bëccëgum dara kam non yow damaa xam ne yow jëkkati say 5000 joxe xas nit ñoom ñi ngi koy déglu de mu koy xas quoi naan ay ñoo xam ne si ne dañuy ba pare gars yi yëkkati jël seeni 5000 dugal seen poche ba pare xoola fi ñu ko doon defee nag ñu naan ko Sonko rek la ñu topp ñoon Sonko rek la ñu topp Sonko rek la ñu topp moo fi ne Sonko rek la ñu topp loolu non vraiment nag donc nag booy Géejawaay yi nag non wàññi leen waay li ngeen di def ëpp na de ëpp na trop lii lan la nii non sarax leen ko sax au moins sax ngeen dugal 5000 yi seen poche moo ko waale ko waaye bàyyi ba génn après doogo non Sonko du nit kii ku yàlla defar la ba pare indil ñu ko quoi maanaam jaarale ko ci pour mu suqali Sénégal dimbali ñu ñun ñi xam ne si ne politiciens yi def dañ ñoo yàgg sonal quoi non vraiment donc rek li mu ñu want rek doy na quoi non Sonko non yàlla la yàlla fa cat vraiment donc nag li ngay def moom tarkala masha Allah foo dem toj seen xol yi di dagg seen xol yi di bax ndax vraiment Sonko nag
yàlla na la yàlla sàmm waay neex na ci xol trop kon mbokk yi ñoo ko gisee noonu donc Abdoulaye Diop waaye nag sama gars yi daa mel da ngeen di fàtte like bi di leen ko like bi suus di leen ko like bi jëm ci suus nii di leen ko bës bu ko defee vidéo bi di gën a yaatu nag ak abonné yi partage yi da ci am solo sama gars yi vraiment loolu bëgg nañ ko daal dee leen abonné tey partage Sonko rek la ñuy topp ñun Sonko rek boo xoolee lii nga xam ne ñun Sonko rek la ñuy topp ba mu doog a génn laa ko tegoon sama loxo ba léegi ba léegi musta tekkee kon Sonko rek la ñuy topp ñun vraiment donc nag ni ngeen di def ab Lat Diop ni ngeen di def Lat Diop bii nag non vraiment ñaaw na quoi kii de xuma kan waaye dootu wax lu demee nii de moom yaakaar naa ne donc sama gars sant leen gërëm leen ñaanal leen jàmm sàkku ko ci yéen bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah like abonné